أسلمت بالدائرة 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 العالمين إلى إرسال الغرام كنت مع رب العالمين نبي ما أسلمت بالدائرة أسلمت بالدائرة أسلمت بالدائرة بالدائرة أسلمت بالدائرة أسلمت بالدائرة بالعالمين إلى إرسال القلم ختمها رب العالمين بما أسلمت لله أسلمت لله أسلمت لله أسلمت لله أسلمت لله أسلمت بالله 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 العالمين الإرسال على ختمها بما من الإرسال demal la gën Cheikh Issa Dimbar moomal mu gan yaaram na wuute na sa gan sama ko ñaaj ci xarnu bi demal la gën Cheikh Issa Dimbar moomal mu gan yaaram la sa gan sama ko ñaaj ci xarnu bi demal la gën Cheikh Issa Dimbar moomal mu gan yaaram la Dam you gën a tuut xel man koo teg mbaa xalima ak daayu xoot jomal na mboole xale bu dam you gën a tuut xel man koo teg xoot mbaa xalima ak daayu xoot jomal na mboole xale bu ni liggéeyal Moustapha bul fàtte Mustafa يا المصطفى بالفاتح عندي مصطفى يا المصطفى بالفاتح شيخ احمد بامبا يا المصطفى
liggéey Moustapha bul fàtte Cheikh Ahmadou Bamba liggéey Moustapha bul fàtte Cheikh Ahmadou Bamba liggéey Moustapha doomi baay Moustapha ñoomi mooti xarit yi liggéey Moustapha bul fàtte Cheikh Modou Moustapha doomi baay Moustapha na xalifatul xadim fees na palaasam na xalifatul xadim fees na palaasam na xalifatul xadim fees na palaasam te am na xam-xam ami koom mën naa musal waa xarnu bi xalifatul xadim fees na palaasam fees na doom ami koom ma fekk gore talal la joor la moome Moustapha ma fekk gore talal la joor la moome Moustapha ma fekk gore talal la joor la moome ku laaj mu jox la lay sa muur te mus la gàntal xarnu bi moom la moone seen ak a joor ku laaj mu jox la lay sa muur te mus la gàntal xarnu bi tafeer jool Aminata yaa doon jool Aminata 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 tafeer jool Aminata yaa doon jool Moustapha wala sama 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 ya do ko ma sa ko so ko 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 taber ma sa ko so ko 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 ya do taber ya do aminata isu aminata ya yonti aben aminata ya do aminata ya bisna bisna يعني خويتني ختاس مصطفى يعني خويتني ختاس يعني خويتني ختاس زواز يوم الجبل خرمدية يحتاس خرمدي أول ناس Resolvas Milwiya koyor Yate gitu badau bazar Milwiya koyor Yate gitu badau bazar Milwiya koyor Yate gitu Mustawa Milwiya koyor Yate gitu badau bazar Milwiya koyor Yate gitu Mustawa Milwiya koyor Yate gitu badau bazar Milwiya koyor Yate gitu badau bazar Naaru góor ak sa sufar rawante wul ci xarnu bi naaru góor ak sa sufar rawante wul ci xarnu bi naaru góor ak sa sufar rawante wul ci xarnu bi naaru góor ak sa sufar rawante wul ci xarnu bi naaru góor ak sa sufar rawante wul ci xarnu bi naaru góor ak sa sufar rawante wul ci xarnu bi naaru góor ak sa sufar rawante wul ci xarnu bi naaru góor ak sa sufar rawante wul ci xarnu bi Nayani walayan Nayani kausaran duman Nayani walayan Nayani kausaran duman Nayani walayan kausaran duman Betapa tuh saya Jatuh kevenjar harmuki Nayani
naan kawsara jinaan atu sayaan jërëjëf dafa xarnu bi yaa ngi walangaan naan kawsara jinaan yaa ngi walangaan kawsara jinaan yaa ngi walangaan dulu dapat saya ada daripada karena minani kau sarajiman sayang berdef saya diwalangan semua saya diwalangan saya diwalangan Tujuh dapat saya ada depan kharuki Nani kau sarakinan Jadi depan kharuki Lebih nayagi walangan Lebih nayagi walangan Nani kau sarakinan Do tunu tapat sayaan jërëjëf defar nga xarnu bi Cheikh Mamadou Moustapha yow la Suleymaan xamaloon carrière ba doj ya ci desoon jumaa ja bayti tabaxoon moom ngay defal waa xarnu bi ci Muhammadul Mustafa jumaa ji yaa ko taxawal yaate mu naax saay niw yaral naalam wa yal nañ ko matal amiin war na xarnu bi Cheikh Darou Assane Ndiaye jàmbaar la Cheikh Darou Assane Ndiaye ki gànn Cheikh Darou Assane Ndiaye Cheikh Darou Assane Ndiaye Cheikh Darou Assane Ndiaye yow géwalu daam Basiiru Lo ndaam jógal wayaat maam kii moom xanaa Basiiru Lo ndaam jógal wayaat maam Darou Assane Ndiaye yow géwalu daam Basiiru Lo ndaam jógal wayaat maam Darou Assane Ndiaye murid yi jóg leen déglu ma wax leen lu leen bégal yéen ci Sëñ Assane Ndiaye su ngeen xerawloo ni cel dégloo Cheikh Basiiru Lo wayaat Assane Ndiaye su ngeen xerawloo
ni cel dégloo Cheikh Basirou Lo wayaat Asan Njaay géwël bu dee way na way ku dul may tayaatu ay may ni Sëñ Asan Njaay kooka di jàmbaar juddon njàmbaar jëfam rafet kaar ni Sëñ Asan Njaay kooka di jàmbaar juddon njàmbaar jëfam rafet kaar moom Sëñ Asan Njaay moo ñàkk caaxaan te yegg ni aw yoon mus na xëccoog mus na jëfug neen moom Sëñ Asan Njaay rafet na feeñin taselu dundin jekk na wàccin moom Sëñ Asan Njaay juddu bërëy na jikko jamat na te jëf jërëy na moom Sëñ Asan Njaay njare di maamam jërëjëf Cheikh Darou Asan Njaay Cheikh Darou Asan Njaay njare di maamam njare di maamam diine garan jom li cosaanam moom Sëñ Asan Njaay deesu ko gàkkal deefu ko tuutal Yàlla ko waajal moom Sëñ Asan Njaay bam ne bëret jóg ba nim defee mag lum def ma jóg jag moom Sëñ Asan Njaay moo rafetoon xel te yaatu woon xol mës la xëccoog bal moom Sëñ Asan Njaay tabla bu teddoon bu xërte man gan lewen na baaxoon moom Sëñ Asan Njaay sabaana gur neen daw na Asan Njaay doyoon ta doylu wayoon ta farlu fum tollu fum toog di déglu borom moom Asan Njaay du lekk mel xëy di gontal Bamba ak raamal dal na Asan Njaay moo sell pas-pas te yaatu gis-gis dunul ku ñuy tas moom Sëñ Asan Njaay déggoog boromam jubboo ki mbokkam ma ne ki maasam moom Sëñ Asan Njaay ëppul te yeesul nuxul te sooful Yàlla ko baaxal moom Sëñ Asan Njaay islam di toolam Cheikh Darou Asan Njaay l'islam di toolam sunna di goppam ba mi bay waaram ya moom Sëñ Asan Njaay sàmm na boppam sàmm njabootam moo ñàkk jëm-jëm ci Sëñ Asan Njaay moom deful lu buur si fardu ki man duub sunna ki waajib ñooy toolu Asan Njaay toolam ba yaana
te mbay ma seen naa jaajëf ji ñëw na fa sëñ Asan Njaay li tax boroomam bëggoon na léppam fab ci nga neelam jox sëñ Asan Njaay kenn du ji waay Cheikh Daaru Asan Njaay kenn du ji waay kenn du ji waay Cheikh Daaru Asan Njaay kenn du ji waay kenn du ji waay Yàlla ko def waay foto su leen waay ci sëñ Asan Njaay gor su gore ngoog lar bu degoog ngoog ñëwaatee moom mu bay lu mu wax mu naa moom sëñ Asan Njaay mës la fete boosam lu mu sa xëy am yóbbu Asan Njaay tool bu musa bay roñ na ko xëy wéy njaareem jox ko Bamba Asan Njaay Bamba nangul ko léppam defar ko ba far gërëm ko fal ko Asan Njaay yaatu leen ay kër tànnu na waa kër digg na waaw góor moom sëñ Asan Njaay yaatu leen ay kër tànnu na waa kër digg na waaw góor askay sëriñ Asan Njaay Bamba gërëm na ko yónneen gërëm na ko yàlla gërëm na moom Daarul Asan Njaay Qur'aan gërëm na lislaam gërëm na ko yoonu murid gërëm na sëriñ Daaru Asan Njaay ma faf ko sargal ta faf ko ndokkeel ta faf ko ñaanal moom sëñ Asan Njaay jaram yaram jërëjëf jaram yaram jaram yaram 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 beekam jom di jëf ba xam am lu fes Asan Njaay di kan di alim di ngeen ji muslim murid bu rëy gëm ba mooy sëñ Daaru Asan Njaay tëddal tadallu yaa yàgga farlu te yàgga wóolu boroom yow Asan Njaay ñaan naa boroom bi leeral bërëb bi tey ful sa yool bi faw Asan Maam Jaara Buso Jaara Buso adonu Fatimatu Maam Jaara Maam Jaara yaa doonu Aminatu yaa doonu Sukiru yaa doonu Maam Jaara Maam Jaara Buso Jaara Buso adonu Fatimatu Maam Jaara yaa boole ay doom yaa matu yaa matu soxna Jaara Maam Jaara jaar na ko jóg leen jërëjëf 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 Maam Jaara yaa boole ay ndam ci biir mutu yaa matu xëy sama xaw jërëjëf Jaara
وحولنا وكلنا وهب لنا حسن الكتاب ربنا وصليا على النبي وسلم واقض به حاجة كل مسلم واقض حوائج الذين داموا في خدمتي وهب له ما لاموا اصلح ستوري اصلح اموري كسر خيري بلا كداي يا من اجاب من استجاب بالاجابه في سبيل الله
يسر لنا المراد هب للمال والفتح والتيسير والكمال يا من متى تقول لأمر كل يكن قد انقضى حاجتي باللفظ يكن سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.